Fatou Niang wàllum parité lu toll ak fanweeri ministère daal di waxtaanee ci li nga xamante ni moo di politique publique ñu daje ci Saly Portudal ONFP joxe xalaatam ci tolluwaayu boobu lépp secteur gis ne wax nañ ko gën a xoolaat ñu ànd seeg Mamadou Diop. doxal bi nga xam ne war nañ ko doxal parité maanaam yemale li nga xam ne mooy jigéen ak góor fi nga xam ne moo nekk ci ministère yi kat jàpp nañu ne ba léegi am na ay jafe-jafe ñi ko xamle mooy ñi nekk ci observatoire national de la parité. président de la république suñ ko falee askan bi moo ko fal te askan bi góor la ak jigéen moom nag du kiy toog def ko day am gis-gis bi santaane gouvernement lay santaane su leen santee ñooñu tamit def loolu. teg nag observatoire ci wetam ne ko yow léegi da nga may saytul da nga may surveiller ñii li ñuy def yépp ci wàllu góor ak jigéen gis-gis bi ma ci am pour ñoom ñëpp ñu yem ak yelleef ci li àll réew mi am ci alal pour ñu delloowaat leen ko ba xam loolu ñu ngi koy doxal wala doxaluñ ko. jafe-jafe yooyu nga xam ne nemmeeku nañ ko nag li ko waral dafa bari lool suñu dégloo ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci ONP. boo xoolee nuñ koy génnee da ngay gis ni am na lu des li des loolu la ñuy ñëw pour dimbale leen xool seen li ñu bind noonu dimbale leen si naka lañ koy defaraatee pour que yemale bi nga xam ne dañu bëgg a am lu ñu naan égalité de traitement. ngir indi joyante ci lu nu mel moo waral ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ministère yi kat yor wàllu parité ñoo ngi leen di tàggat fi nga xam ne moo nekk ci Saly Portudal. donc loolu moo indi tey suñu ndaje bi tey ak suba fexe ba ñoom li ñu préparé muy programme yi nga xam ne fii ak ñetti at yi moom la ñuy dawal ñu présenté ko. lël bi nga xam ne moom la ñu amal ci Saly Portudal dina tax ba lépp li nga xam ne jëm na ci wàll wi ñu mën ko joyanti ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère yi kat lépp li ñuy doxalee dañ koy ñëw pëcc ci kanamu ñi nga xam ne ñooy waa ONP su boobaa nag ñooñu dinañ leen wax ban yoon lañu war a jaar ba lépp mën a yemb.